maa ngi si jàmm. maa ngi sant yàlla bu baax. waaye le 15 février. non nañu wax wax fii laay wax. mais tey lan ngay di yëg le 4. waaw ñu waaj comme ni ñu waajee rek. xam nga di woo waa Parcelles xam nga Grand Médine Cambérène. surtout waa Inde 10 ak waa 13. waaw ñu génn jàppale seen doom. Alou Baax yaay champion la jàmbaar la. xam te yaakaaru Parcelles la yaakaaru lamb la. da ko gars yi dooleel bu baax a baax di ñaan ndam mu sedd guy. ndax booy fay dina fay de. incha allah booy fay di nga fay. non non la demee ay pompali muus ak yaa ma gën a xam mooy loolu. yàgg na. waaw mbër boo géeyee xam ne xel dana bi yàgg. non booy fay champion la dañ koy nangul quoi champion la. waaw da nga xam aliya boobu noonu. du ñu yab. waaw aliya boobu du ñu yab. mais daaw xam nga sarax la doon génnee sarax. mais affaire baa ngi doon commencé nag. waaw muy doon commencé. waaw noonu la demee moo tax ma ne mbir muy doon commencé. te incha allah saison bi bu jeexee dañu xam ne ñun duñ morom kenn. bu lamb ja di ngeen xam ne côté bii du ko wàllu côté bële dañ leen def naa lu ko leen def bu ngeen pare loolu pare doy nga jaaxal ma loolu non gars yi wax leen neex rek mais yàlla baax na dañuy ñaan yàlla suturaal ñu may ñun tam bu seddu ci kaw booy fay mais yow yaa ngi gis ne question bi da nga war a ñëw waaw on war a nogatu booy bi laa war a nogatu waaw booy bi nee na day coxataan boobu xam nga ku jaaxaan di saw wuy ma ku jaaxaan di saw balaa kenn tooy yaay tooy noonu la demee moom añaa day coxataan boobu baaba yaa ngi doog a am lam ñu leen bëre ak bii boo xulle bii arnaqueur bi la waaye nag man fële bii du ma seet ak yow ay arnaque parce que su ma la arnaque waaw ma baale yow man dama caaxaane lamb sari lamb dama caaxaane waaw baaba day xaar daa jaaxle baaba jaaxle la baaba jaaxle bu arbi sile naa ko yóbbu maa jaaxle ah daa jaaxle dama jaaxle te mo yóbbu maa jaaxle ne tegal foofu lu muy entraîné yëpp di ànd ak ay mbër boobu noonu waaw mbër boobu noonu dama turu tur ànd ak mbër boobu passé paro di teg yaramam loolu ñu ngi lay nuyu Thiès waaw maa lay fay bu baax a baax Parcelles Assainies waaw Parcelles lañ dëkk barke démb Ndiaye ci combat presse bi nga bëri bu rëy waaw bilahi Thiès lan nga Thiès waaw Thiès bi la day borom passé day taw rek ñu ngi lay nuyu bu baax maa lay fay bu baax a baax waaw yaa ngi si jàmm waaw maa ngi si jàmm baax lan ngeen di yëg ba ngeen ñëwee fii waaw tey moo xam rek Alou Baax yaa suñu waale ñoo ànd si lépp Parcelles bi la ku xewle Parcelles ku benn nit bu xewle ñëpp a xewle waaw moo tax ñu teewal ko deret bi mooy daw ànd nañ si lépp waaw mooy loolu. lan ngeen wax Boy Faye. waaw Boy Faye da nga wax ne na waajal rek. waaw bu nga jaabee dana xam ne ñun Parcelles lañ dëkk ay góor yu dëgër kañ leen ay sima dangote lañ. waaw day léegi Thiès moom kañ lay gënaat wala am na combat. waaw léegi rek man Alliance Baldé taxaw na. yaa Alliance Baldé waaw di si woo Parcelles beeg Cambérène beeg ñëpp. waaw di si woo waa Grand Médine beeg ñëpp. am nga combat de. waaw mooy loolu benn jiwale ñoo ko fa am. atia mais loolu tooñ la. non kii xam naa mu ngi tooñ sama copain yi. ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. waaw maa ngi leen di fay bu baax kay. waaw yaa ngi si jàmm waaw sant yàlla baax alhamdulilah. tey nga gis sa doomu ndey seen mbër seen lépp. seen rak seen xarit. daal di am combat diggante moom Boy Faye le 4 bii nii. tey naka nga gisee sa mbër. waaw comme ni ñu daan gisee yéen ak gars yi comme ni mu waajee combat mi passé rek di ñaan yàlla suñu borom mi nga xam ne moo am ndam mu may ko daal suñu si yéegee ak jàmm incha allahu rabbi am nañ ci yaakaar bu baax a baax. parce que moom Boy Faye tëkk nañu. ñun moom ku ñu tëkk tamit tëkk sa musiba rek. waaw ndax affaire moom fi mu ne nii PA bi sël. waaw te booy moom ku leen xool xam ne macha allah daal. waaw nee na mbër mi lex rek la ko ëppale de. waaw wan dëgg. loolu rek la ko ëpp de. lan ngeen koy doole. li ñuy doole Alou. mu gën a fonk bés bi rek xam nañu topp ci ginnaawam du ay caaxaan quoi ndax xam nañ ne fonk na ko sax ñoom gën koo fonk. waaw loolu waxu làmb la rek parce que ñoom dañoo bëgg a def ñu ne ñoom dër bi te loolu du dër bi waaw du sax peron boo doon dër ñu ne ñoom wax dëgg yàlla ndam daal yàlla ko yor ñu ngi ñaan yàlla suñu borom moo ñu ko daal incha allahu rabbi jour bu baax a baax boo ma gisee isaan sama xel gën a dal tout de benn kay alhamdulilah waaw ñoo gën a pare fuuf ñoo gën a yàqu fuuf sax waaw kon léegi waaw incha allah bu ñu ma repos nee nañ ko repos rek mu jeex Petit Lo ñu ngi lay nuyu maa ngi fay waay maa ngi si jàmm maa ngi sant bu baax le fils du roi la waaw maa ngi nuyu ñu ngi lay nuyu bu baax a baax tey ñu gis la nga ñëw ci open press bu sa doom nday di Alou Baax yaay alors tey naka nga gisee état d'âme sa mbër non ça mi ngi xam na li ko waroon lépp def na ko quoi dañuy ñaan xam nga yàlla yóbbu ñu ci bés ak jàmm incha allah yàlla suturaal ko may ko ndam
dégg ngeen Boy Faye nee na yéen ak ñoom derby la te ñoom pare nañ pour remporter waa derby est-ce que dina yomb. ñoom ñoo ko bëgg a def derby rek mais mooy loolu. sama gars yi man ba kii incha allah ba jour bi. moom fu mu dëgg sax. côté wala dëggee. du leen may ren. du leen may dara. daaw ñoom ñoo dominé de. ren 1-0 ñëw 1. waaw. ren du ñu am 1 laa wax 1. ren duñ ko am. wóolu fële. Boy Faye nee na moom moo war a ubbi fii ñu def ñoom mais bu ubbee pare day aar buuba aar keneen ak keneen ñeneen ñoom bu ubbee mën a jeex. boo xoolee day tëj nag fi mu jaar moom baaxul day tëj daa war a tëj wala day tëj fi mu jaar moom baaxul. Aliou si kawam comme d'habitude ah nekk suñuy entraînement xam nga waaw mooy loolu nekk ci li ñu war a nekk quoi. ay bokk naag bokkul nañ bàyyi ba le 11 avril incha allah bañ tëj barrière yi. ba arbitre ne pare nga. yàlla baax na ba le 11 avril incha allah ba le 11 avril dañ ñaan yàlla suturaal ñu xam nga yàlla sàmm ñu xam musal ñu si cat ak làmmiñ ba le 11 avril incha allah. ah amee rek may raw. jaajëf Lo.